contagié. Parce que ABBA mo jël sama saire dévalorise. Ah non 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 may nak ay ay kaja buñu jaar nak di fukk su wax de la nerf mais bam jom nga ni da ngay kenn ben son leg nak dama bëgg wax wa Sénégal bi ABBA jugé dëkk fa ñom na cëpp ci Dakar ba bayal mu sét bu lo wax mu fu mu jëkë dal I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.